xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Ousmane Touré di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lan moo war a nekk taxawaayu état bu bees bi jëmale ko ci ŋàññ yi nga xam ne moo ngi bàyyeekoo ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te mu gën see fës Pape Malick Ndour Mansour Faye ak Cheikh Omar Anne si li ni mel kii di Cheikh Ousmane Touré ne ngir daal di tëj gémmiñu Pape Malick Ndour daal di tëj gémmiñu Mansour Faye waaye tamit daal di tëj gémmiñu kii di Cheikh Omar Anne lu daal di yomb la ci état bu bees bi ndax ne ñooñee ñëpp daa am ci ay rapport yi nga xam ne dañ leen see indexé ci réew mi di Sénégal ne kii di Pape Malick Ndour daal dinañ koy indexé ci rapport bi nga xam ne moom lañ amaloon te mu ñeela Prodac ne kookee nuñ indexé Mame Mbaye Niang moom i tamit noonu lañ ko indexé ci biir rapport boobee waaye tamit ne kii di Mansour Faye ci coowal 1000 milliards yu Covid 19 bi dañ koo daal di indexé ci akub rapport bi nga xam ne waa OFNAC ñoo ko amaloon jëmale ko ci gestion 1000 milliards yu Covid 19 yi waaye tamit ne kii di Cheikh Omar Anne moom i tamit am na akub rapport bi nga xam ne waa OFNAC amaloon nañ ko ci jëmbam ba daal di wax que ne kii di Cheikh Omar Anne waratuñ koo tabb muy jiite li nga xam ne ay nit yu bëri ñoom ñoo ko daal di bokk. donc ne ñetti acteurs politiques yooyu yëpp am nañ ay rapports yi nga xam ne dañ ko war a daal di càmbar ci kanami yoon nee nag lu war gouvernement bu bees bi moom mooy mu daal di baral topp gi nga xam ne moom lay topp ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te di doon lóobal alalu askan wi nee na gouvernement bu bees bi daal di accélérer réduction des comptes bu muy amal ci réew mi di Sénégal ne bu ko amalee amaana foofu la ñuy jaaree dootuñ déggati mukk Pape Malick Ndour dootuñ déggati mukk Mansour Faye waaye tamit dootuñ déggati mukk Cheikh Omar Anne ñuy àddu jëmale ko ci ëttu politique bi ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.